السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا وسهلا ومرحبا بكم. mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar te di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. xam naa ku ñëw rek nga tàppate live bi. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah. Cheikh Mbacke xayaakumullah. Cheikh Mbacke maa ngi lay ziare di la ñaanal jàmm. L'homme de Mauritanie macha allah. asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. mbokk yi ñu ngi leen nuyu di leen ziar di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yéen. mbokk yi ku dugg rek nga tapoter live bi partager su ko defee ñu fàttalante lu jëm ci suñu wàllum diine moom moo tax yàlla indi ñu ci kaw suuf waaye loolu nag ñu bari xamuñu ko. ñii dañoo jàpp ne dañoo ñëw fii pour liggéey lu baax la de waaye taxuñu fee ñëw de. takk ay soxna lu baax la de waaye taxuñu fee ñëw de. am ay borom kër lu baax la de am borom kër boog lu baax la de waaye taxuñu fee ñëw. nekk noonu am alal lu baax la waaye taxuñu fee ñëw. Cheikh Khadim maa ngi lay ziare Bamba Tawhid maa ngi lay ziar bu baax a baax di la ñaanal jàmm macha allah di rafetlu sa taxawaay. sama doom baay maa ngi lay ziare di la ñaanal jàmm. kon mbokk yi dafa am loo xamante moo ñu fi tax a ñëw fii ci kaw suuf moom la yàlla di wax naa wa maa xalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. waaye fii de moom naqari na fee def loolu moom woo nit ñi taw fii Sénégal gii ndax moom faaw ñu am ñu ne dangay dingaan moom faaw mënoo ci dara faaw rek loo wax ci yàlla ak loo ko màggal dañuy defe ne da nga am ñooy wàcc te kenn yëppul nag yàlla def ko kawe wallaahi yàlla dafa rëy yàlla dafa màgg loolu mooy li dëgg yàlla xam nga rek mooy dëgg. yawmal qiyaam kala fay jig lam la fi tëniwu la fa ndax dafa am dossier comme yow tribunal avocat bi ki nga jàpp avocat dem te ñu woo ko mu am procès comme yow def laa dala plaider laa yatakallamuun illa man adina lahu rahman. bu ngeen bëggee jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen di abonné bés cloche de notification bi jaajëf barakallahu fiikum. dañuy tuub jéggalu yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal leen jéggalul leen waaye ñu tuubul moom nee na ko in tastaghfir lahum 70 marra falan yaghfir allahu lahum ki ni nga wute jéggalu yàlla yow nga bëgg koo jéggalul du sotti yàlla du ko nangu sawaa'un alayhim astaghfarta lahum am lam tastaghfir lahum lan yaghfir allahu lahum muy ñu jéggalu mu ne walam yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun du ñu noor ci bakkaar boo xam ne xam nañ ne bakkaar la ba pare ñuy wuti ngant ak lay di ci continuer dem bam leer la ne lii dafa xaram nga koy jéem a justifier di ko jéem a wuteeli lay naan jamono jee fi toll kenn mënu ci mucc diw da koy def lenn lu ne nga jéem koo def pour dalale ko sam xel déedéet kon amoo ragal yàlla ku ragal yàlla moom saa yu ko leeree ne kenn mënu ci mucc diw da koy def lenn lu ne nga jéem koo def pour dalale ko sam xel déedéet kon amoo ragal yàlla ku ragal yàlla moom saa yu ko leeree ne lii bàkkaar la bi ca wéy wala yusirru ala ma faalu wa hum ya'lamun mu ne ulaa'ika jazaa'uhum maghfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al-anhaaru xaalidina fiihaa. salaamaaleykum. wa ni'ma ajrul aamiliin. bisimilah. na nga def sëñ bi. salaamaaleykum yaa ngi si jàmm. sëriñ bi sa kàddu gi suufe na de. salaamaaleykum mbaa yaa ngi may dégg laa. ñu ngi lay ziar yaa ngi may dégg. mais xam naa sa kàddu gi daa suufe de.
waaw maa ngi lay dégg bu baax a baax mais yaa ngi si jàmm. ñu ngi si jàmm bu baax. alors yaa ngi may dégg yaa ngi si jàmm naka yi tey. dégg bi moom vraiment baaxul moom. waaw. yaa ngi si jàmm ah. dégg bi dafa leerul cheikh bi bëggoon naa ñu déggante mais dégg bi leerul. foofu itam borom bi tabaraka wa taala tuddal na fi melokaani ñi nga xam ne dañu ragal yàlla ci beneen aaya suratul araf mu ne wasi'at rahmati kulla shay fa sa aktubuha lillazina yattaqun wa yu'tuuna zaka wallazina hum bi ayatina yu'minun suñ borom ne sama yërmande yàlla ji nga xam ne soo ko jëlee yërmande yàlla yaatu na yàlla nee na yaatu na ñëpp xaj nañ ci. waaye nag daa am ñu ma ko jagleel ñi ragal yàlla. wasi'at rahmati kulla shay. waaye fasa aktubuha lilladina yattaqun ñi ragal yàlla. allahu akbar. wa yu'tuuna zaka di joxe asaka. wallazina hum bi ayatina yu'minun ñi nga xam ne sama alquran ji dañ ko gëm. allazina yattabi'una rasula annabiyya al-ummiyya allazi yajidunahu maktuban indahum fi at-tawrati wal injil. ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum 'anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu 'alayhim al-khaba'ith wa yad'u 'anhum israhum wal aghlal allati kanat 'alayhim فالذين آمنوا به وعزروا ونصروا واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. mbokk yi balaa moo firi aaya yi mbokk yi gis ngeen kii waxtaanam ni mu leeree su lay wax danaan la yàlla nee na wax la aaya bi firil la ko bu lay wax danaan la yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na wax la xadis bi firil la ko mbokk yi waxtaan bu leer nii lan moo tax njiitu tarixa yi ak nitu tarixa yi mënuñu koo def lu tax ñoom ñu bëgg naan lii baatin la lii xaqiqa la wala lii zawq la wala lii maarifa la pourquoi lan mooy problème bi xanaa bëgguñu nit ñi comprendre nañu déglu mu firi aaya bi. aaya boobu suratul Araf aaya téeméer ak juróom fukk ak juróom-ñaar borom bi tabaraka wa taala ne. sama yërmande ñëpp xaj leen ci waaye maa ngi ko jagleel ñi ragal yàlla. di joxe asaka. parce que joxe ñëwaat na aaya bu andil taqwa rek dana wax joxe. gëm alquran di topp nag yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gis nga mu taaba topp sunna. iltisaam tënku ci sunna lu wér ne sunna la nga def ko. waaye dara wér ci sunna ba pare nga naan milieu bi ma nekk xamuñu ko. wala diw sàngam rëy na ci sama bët loolu te daw ko def. wala su ma ko defee danañ ma andil xam-xam. déedéet kon ragal yàlla des na yattabi'una rasula nabi dañuy topp yonent bi. ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum anil munkar. yonent bi nga xam ne moo leen di digal lu baax di leen tere lu bon. daganal leen yu teey yi. wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith. wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim. diis yi nekkoon ci seen kaw bopp yi xamoo aada dafa diis lool te métti diine moo simple mais aada moom dafa métti. diine nag bu ñëwee da lay yenn ci aada ay aada dafa métti dafa diis. waaw diw mii sa nangam mënuloo koo ñàkk a jox nangam. diw mii sa nangam diw mii sa nangam yooyu yëpp ay war-war yoo xam ne même soo ko demoon sax der yàqu. aada dafa diis léegi sax kuy lebi di joxe wala mu nëbbatu ci lu nekk rek ngir ne daal daa bañ ab deram yàqu. parce que daal famille bi mu bokk ay baayam ñi ñoo leen daan teral ñooy seen nangam ñoo leen daan defal nangam. loolu nag l'islam la ciy yenn wa yada'u anhum israhum foofu l'islam da la ciy yenn. wal aghlaal jéngi yi la jéngi aada l'islam libéré. wal aghlaal allati kaanat alayhim loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ko topp suñu ci libre lu man def lu mënul waru ko. lu mënul sax lu ko jiite waru. waaw lu muy def yàlla rek ay tax muy def. mu ne ñi gëm yonent bi alayhi salaatu wasalaam màggal sunnaam dimbali sunna soosu ci taxawal ko dundal ko topp leer gi nga xam ne moom lañ wàcce ci moom di alquran ak sunna borom bi nee na ñooñu ñooy tax kon bu ñu xoolee ay yi ñu jot a tudd danañ ci mën a génnee yii melokaan ci melokaan yi ku ragal yàlla ba ci du mooy sidqul iman ngëm yàlla bu dëgg iqamatu salaa taxawal julli
as-sabru di muñ as-sidqu dëggu ci sa pas-pas dëggu ci say wax dëggu ci say jëf dëggu même ci sa comportement sa melokaan al wafaau bil ahd matali kóllëre al ixlaasu fi l ibada sellal sa jaamu yàlla al infaq di joxe xosnul xuluq rafet jikko parce que booy walkaasi al xaysa wal aafina anin naas bi mooy rafet jikko al istixfaar di jéggulu say bakkaar te bañ a nuur ci bakkaar ba ca mujj nag mooy ittibaau rasul ak yonent bi sallallahu alayhi wa sallam allahu akbar yii melokaan mooy melokaan ko ragal yàlla kenn ko ne nattal sa bopp foo ci toll te suñu borom nee na nag koor mën na koo def ci yow parce que sa bànneex moo doon dox sa diggante gi yii koor nag sa bànneex la lay yeewal moom la la tëyal ndax wa amma man xaafa maqaama rabbihi wa naha nafsa anil hawa fa inna al jannata hiya al mawa problème yëpp mooy al hawa wa naha nafsa anil hawa tere sa bakkan bànneex bu dëgganut koor nag loola la jàngal koor mi la jàngal bàyyi loola bànneex bu dagan kaasam ndox xam ne lu yomb la. mbokk yi dee leen déglu Cheikh Ibrahima Khalil Lo dee leen ko déglu bu fekkee ne da ngaa bëgg a tikkeeku ci jéng yi ñu la takkoon moo xam façon jéng bu mu mënti doon ndax jéng yi dafa bari jéng nag sama classe gi nga xamante ne nekk ñu olof xamuñu ko jéng mooy xale ndongo daara soo bañee mu rëcc da ngay takkee tànk yi loolu moom mooy jéng ñu ci bari dañ leen a jéng ñoo xamante ni inna wajadna abaana rek loolu jéng la ñun de li fi suñu bàyyi nekkoon rek ci loolu lañ nekk li suñu maam yi nekkoon rek ci lañ nekk li mag ñu baax ñi nekkoon rek ci lañ nekk loolu doyul de loolu jéng la nit ki da ngay xool balaa nga naan li suñu bàyyi nekkoon ci laa nekk xoolal ba xam sa bàyyi juumul xoolal ba xam sa maam juumul xoolal ba xam juumuñu te doomu aadama yi man li ma gën a jaaxal ci ñoom mooy seen mbiru àdduna lépp xam nañ ko da ngay gis koo xamante ne exemple day jàng ba am doctorat ci médecine wala licence wala maîtrise ci médecine waaye la maamam doon fajoo lu mel ni kel yeeg reen yi mu doon def ak wala baayam yi mu doon def noonu yooyu da koy classé teg ko ne le su amee luy metti baayam wala moom mu dem def scanner wala mu def ay analyse wala mu def loo xamante ni daal médecine moderne ba nga xamante ni dina détecter feebar bi rajo wala yu demee noonu bàyyi la baayam ya doon def la maamam ya doon def nga demaat ci keneen koo xamante ne moom ingénieur la mu jàng ba am maîtrise wala ay diplôme am ñëw fekk kër gañ dëkkoon mu yor xaalisam plan ba mu changé ko fañ defoon duusi mu ne duusi du warul nekk fii fañ defoon waañ ba mu ne waañ bi warul nekk fii lépp mu changé ko yëkkati ko ci ni mu gën a moderne ni mu gën a naayisee nga demaat ci beneen métier mu ñëw kooku tamit ñëwaat def loolu waaye ci diine nag moom ñu bëgg nekk li baay ya nekkoon ak maam ya nekkoon xoole ci wàllu lekk changé nañu menu bi nga xamante moom lañ doon def lekk bi ñu doon lekk yëpp ay laaxu daqaar ak ay cere ay fonde changé nañ lépp parce que lañ la dañ jàpp ne lii moo gën a dëppook jamono te lii moo gën a baax ci yaram wala léeg-léeg sax mën na bañ a baax ci yaram mais ñu changé ko léegi lan moo tax diine ñu bëgg ci arrière nekk ci ginnaaw lépp daal lu maam yi deful woon lu bàyyi deful woon lu ñu tuddee mag ñu baax ñu deful woon loolu duñ ko def mel ni que ne ñoom dañoo xam lépp ban mag mu baax moom moo xam lépp ban maam moo xam lépp am na lu mu xam am na lu mu xamul li mu juumoon dañ ko war a réparer comme ni ke jàngee ba xam ne douze warul nekk fii exemple ci buntu wala douze warul nekk fële wala waañ warul nekk fii wala
patio bi fii la war a nekk mooy fii dugal ngelaw li yooyu noonu ki jàng ji ba xam ko ñëw appliquer ko ngeen bàyyi ko mu appliquer ko léegi lan moo tax ki jàngi charia ki jàng l'islam kooku doo leen ko bàyyi ki mu appliquer li nga xamante loolu la jàng muy yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na te yàlla pourtant loolu lañ digal bu yàgg yàlla dafa ne falawla nafara min kulli firqatin minhum taifatun li yatafaqahu fi ddin wa li yundiru qawmahum ida rajawu ilayhim laallahum yaxdarun mu ne na am benn kuréel bu jàngi ci yéen bu wàññee ko bu ñëwee bu jàngee ba ñëw nee na mu jàngal wala mu waar ñi nga xamante ni ñoom la nekkal wala yundiru qawmahum ida rajaahum mu waar leen wax leen li yàlla bëgg liy dëgg ngiree ngeen delluwaat ci yàlla subhaanahu wa taala léegi lan moo tax ñu bëgg koo bañ ci diine te lépp nangu nañ ko ci lépp nangu nañ ko ci te pourtant olof yi ñoom ñooy wax naan nit ku dul juum amul léegi su fekkee da nga bëgg topp sa maam wala sa baay à la lettre cela veut dire que mooy que ne yow da nga ne du juum léegi bu ñu ñëwee fii di génne benn njuumte benn sëriñ ngeen ñëw taxaw fii naan xamoo leen fa muy waxeek wala nangam yéen da ngeen a contre mag ñi yéen da ngeen a nangam yéen da ngeen a nangam te nit ki ba muy daaneel kër ga di ko tabaxaat doo leen wax ne dafa contre bàyyi suñu bàyyi li mu fi defoon ba muy dem di ko yóbbu ci médecin wala ci spécialiste boo xamante lu mu mënti doon doo leen wax ne dafa contre li nga xamante moom lañ doon fajoo bëri caaxaan moo tax yàlla subhanahu wa taala di wax naan yaalamuuna zahiratan min alxayaati dunia wa hum an il axirati hum gaafilun nee na seen mbiru àddina yépp xam ngeen ko waaye nag mbiru alaxira da ngeen ciy sàggan nangu woo leen ci avancé xoolal politique bi exemple da ngeen waxoon ne ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi nekkoon depuis 1900 nangam ba léegi nii dañuy nax sénégalais yi ngeen ne rupture da ngeen fee indi ñoo xam ne ñu bees tàq nouvelle génération loolu ngeen wax sonn nañ ci ñi fi passé seen mbiru àdduna la fexe ngeen ba def loolu xeex ngeen ñii seen bakkan des ci ñii seen tànk des ci ñii seen loxo ñii ñu jaare ci ñàkk liggéey lu ne ngeen def ko ci sacrifice bu nekk ngeen def ko ci waa mais diine gi nag da ngeen bëgg a bàyyi muy kon ne noonu rek nit ñi di gëm ne sëriñ bi moom kaaba gi indi na ko fii toog di ko wax di ko bégee nit ñi gëm ne sëriñ bi moom deewul nit ñi gëm ne benn peru salaatul faatiha moom moo gën a alxuraan nit ñi gëm ne bàyyi laay yonent la nit ñi gëm ne dañuy jébalu ci nit ñi gëm ne dañuy waat ci nit ñi gëm ne dañuy dem ci bàmmeel di fa ñaan loolu ngeen bëgg ñu continuer ci ba dee bàyyi leen seen caaxaani rupture dafa war a am ci diine gi rupture comme ni ngeen defee rupture ci politique bi rupture nag ci diine gi la gën a war a raw diine gi dañ koo war a ñoŋal ñi nga xamante ni ñoom ñooy def lu jaarul yoon ci diine ñu seggi leen teg leen fële dénoncé leen comme ni nga xamante ni créé ngeen seen i kuréel ay OFNAC ay IGE IGF ay corps de contrôle yëpp ngeen créé leen ne diw rapport moo ko épinglé fii ñaata la fi alxuraan épinglé ñaata nit ñuy dox ñoo xam ne alxuraan épinglé na leen ñaata nit ñoo fiy dox yoo xam te xadis yonent bi sallallahu alayhi wasallam épinglé na leen buñ ciy wax ngeen di ñëw di leen di jéem a wutal ngànt wala di leen di saaga nit ñi te doo dégg mukk la plupart ñi nga xamante ni ñoom ñoo fi woote rupture doo dégg fu ñu épinglé benn nit ci benn rapport ñu ñëw naan dañ koy jëlal part déedéet dañ naan na justice def liggéeyam loolu la ñuy wax waa léegi bu fekkee ne nit ki nag dafa wax loo xamante ni alxuraan moo ko épinglé wala mu wax loo xamante ni sunna yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko épinglé kooku nag waruñu koo dénoncer mooy te ndikuloo ko nit ñi moo tax dañuy caaxaan rek moo tax yàlla mu ne seen mbiru àdduna xam ngeen lépp waaye mbiru àllaaxira da ngeen cee sàggan da ngay gis tey
dañ lay envoyé benn iPhone bu mujjee génn yow boo moytul balaa semaine bee jeex wala balaa weer wee jeex nga mën a manipuler lépp nga comprendre lépp dugg ci ruq-ruqaan yeeg lépp nga xam ko gis nga ko iPhone nga xamante ni yow fekke woo fañ koy defaree fekke woo ko waaye fexe nga ba maîtriser lépp ruq-ruqaan yépp xam nga ko mais sa diine moom dara xamoo ko ci dara jaralu la ko bu nit tàmbalee wax sax ci yàlla wala di wax ci yonent bi sallallahu alayhi wasallam nga ne ñii dañoo tardé wala sax ngay saaga wala sax mu lay metti wala sax yow doo leen déglu avec ça léegi nga bëgg a dund sa diine mënoo koo dund faaqidu shay laa yu'ti ku amul dara mënoo koo joxe moo tax chaque jour ñuy laajte ay laajte yu terre à terre ci diine laajte yu terre à terre ngay gis ñu koy laajte ci diine da ngay gis sax dañuy dem ci benn takk imam bi ñëwul wala ñu war a takk yéex nañu imam bi yéex nañu waaye foog ñu xaar ko parce que amul ku ko mën a remplacer xamuñu ni ñuy takkee sëy xamuñu ni ñuy jullee néew et cetera te pourtant loolu lépp mënoon nga ko xam ci sa dund waaye yow sa dund loolu intéressé wu la ci li la ci intéressé moom mooy bu dee jigéen ñi mooy série yi ñoo leen intéressé waaye bu dee góor yi mooy affaire carte xaalis wallahi lazim su ma la waxee ne la man xaw ma sax luy naar bi kon boog nan lañ koy manipuler nan lañ koy jouer ban application wala nangam xaw ma ci dara xaw ma ko waaye xoolal da ngay gis ay xale yu ndaw comprendre nañ lépp comprendre nañ ko ci léegi après ñu bëgg a continuer ci li nga xamante ne bàyyi loolu lañ fi nekkoon maam ñi loolu lañ fi nekkoon da ngay gis koo xamante ne exemple maa ngi tasanteeg benn booy boo xamante ni ci jàkka ji mais booy bi boo ko gisee alhamdulilah sax mi ngi julli ginnaaw mi ngi julli di ñëw si jàkka ji waaye bu jullee ba pare lu ne dina ko def mu leer na ni kii ci ay bidaa dong la nekk ci ay bidaa rek la nekk waaye te pourtant loolu noonu lam fa war a def loolu lu yomb la bu ko gëstu woon mais malheureusement parents yi dañoo démissionné parents yu ci bëri dañoo démissionné seen doom duñ leen jàngal nit ki war ngay gëstu sa doom fan la yem ci diine yow bu fekkee ne yow exemple mënoo koo jàngal yor na téléphone dee ko envoyé ay son yoo xam ne da koy jëriñ ci àllaaxiraam wala nga koy conseiller yenn groupe wala nga koy conseiller yenn site ne ko del déglu diw yii yëpp dafa baax dafa am solo mais parents yi defatuñ loolu waaye rawatina da ngay gis koo xamante ni doomam day bëgg a góorgóorlu ci sunna tàmbale yar sikkimam tàmbalee dem jàkk mu tàmbali koo fitnaal loolu nag daanaka Dakar moom léegi mën nañ ne bareetu fi waaye dama koy dégg ba léegi nii ci région yi rawatina nag Bawol waa Bawol liñ ma ciy wax mbokk yi nga xamante ñoo dëkk Bawol liñ ma ciy wax mooy ñi nekk fii nga xamante dañuy liggéeyee fii wala ñi nekk foofu dëkk fa dañ may clamé loolu di ma woon sax ay audio wallahi azim ne ma déglu sama yaay lim ma wax déglul sama baay lim ma wax lépp te kooku dafa dégmal yàlla subhanahu wa taala nañu imaginer te ñooñu loolu seen njëriñ lañ sa doom di dund alxuraan ak sunna loolu sa njëriñ la ndax du sàcc boo tëddee da ngay nelaw doo xalaat mukk nit yee la téléphone ne la sa doom sàcc na doo ko xalaat doo tëdd di nelaw mukk xalaat ne am na nit ku de délégation ñëw foofu ne sa doom moom moo tooñ suñu doom kon loolu nekkul sa arrangement doo xalaat mukk moom muy liggéey di ko jox jigéen ñi bàyyi la fa loolu du sa arrangement beneen bi mooy yow yaa ko waroon a teg ci lislaam yaa ko waroon a yar defatoo ko moom muy jéem a góorgóorlul
boppam su boobaa yow loolu nekkul sa arrangement mu jub ndax bu dëngee keroog yow mal xiyam yow lañ koy laaj yàlla daf lay wax ne la waqifuhum innahum mas'ulun taxawloo leen ñii dañ leen di laaj léegi yow sa doom dëgmal ci lu baax ngay ñëw nga koy tegal ay ndëgg sërëx naan ko suñu askan yëpp yow rek yaa fi nekk ibaadu ñëpp ay murid lañu ñëpp ay tiijaan lañu ñëpp nangam lan mooy murid lan mooy tiijaan yonent bi dafa xamoon lool ndax yàlla dafa wax loolu ci alxuraan yàlla waxu ko ci alxuraan yonent bi waxu ko ci sunnaam lu ñu fent la lu ñu créé la moo tax damay wax mbokk yi ñi nga xamante ni ñoo may jàmbat lool dama naan leen muñ leen rek dañoo xamul muñ leen rek wallahi alazim muñ leen rek ñëpp jaar nañ ci daanaka mais après ñoom dinañ toog xalaat exemple yàlla bu ñu am lu tolloog 4 doom wala 5 doom ñu gis ne yow mii kat kenn du la fi kalaame kii moo ma triande kii moo fi def nii kii moo fi jaay yamba kii moo fi naan sàngara kii moo fi nangam duñ la kalaame yow moom duñ la kalaame si doo tooñ waaye ñeneen ñi nga xamante ni nag yeneen boo waxtu dunduñu sunna chaque jour am na ku ñëw kalaame leen di leen fayee ku bor xeex nañoo ak diw def nañoo lii ak lii def nañu lii ak lii ñu leen di kalaame loolu da nga koy gis loolu nag xéewal la sant yàlla subhanahu wa taala moo tax ku nekk dafa war a góorgóorlu dund alxuraan ak sunna yar ci njabootam ndax loolu moom mooy arrangement am ci àdduna rawatina àllaaxira moo lay noppal surtout jamono jii nga xamante ni kenn mënta yar sa doom la plupart nit ñi da ngay bëgg sax sa doom di baax waaye bon na bëre baa ngi fi làmb gi day yàq xale musique baa ngi fi day yàq xale sàngara si mi ngi fi day yàq xale carte gaa ngi fi day yàq xale li yàq xale bëri fi sa doom dégmal ci lu baax yow ngay ñëw naan da nga koy jéem a gàllankoor ñàkk xam-xam ñàkk xel moo tax man bu ma gisee sax nit koo xamante daa ànd ak doomam di tux wallahi dama koy mere daf may ba pare nag daf may def ay reetaan moo tax fan yee passé gis naa ci benn waay mi ngi ànd ak doomam di tux ba far yàlla mi ngi téye ci loxo doom bi cendrier bi mooy li nga xamante moom mooy nekk ruusee ci cigarette bi dugg ci bëtu doom ji xoolal ma loolu ñàkk xel yaa ngi yàq sa poumon yi yaa ngi lor sa bopp naka noonu tamit néeg boo dugg mu xasaw sa soxna soo ko jegee mu xasaw boo taxawee nit ñi ci sàppe bi da ngay jënd ak nit ci sàppe jàkka yi muy tox xeeñal la xunnu lii ban xel la yàq sa xaalis yàq sa yaram wér-gi-yaram ba pare amayl àq nit ñi ban lii moo tax alxuraan ak sunna wallahi alazim lu ko waay jëndee jar na ko alxuraan ak sunna lu ko waay jëndee jar na ko daf lay def nit la lay def yow yonent bi sallallahu alayhi wasallam de bu ma bañul woon sonal sama xeet ni kon laataa ñoo julli dinaa leen digal socc yonent bi sallallahu alayhi wasallam loolu la wax nee na su ma bañul woon sonal sama xeet laataa ñoo julli dinaa leen digal ñuy socc yow soccootoo waaye di fa indi cigarette di xeeñ cigarette di ñëw ci jàkka ji yow soccootoo foo tourné di xeeñ sàngara bu nit ñi di wax ak yow di dummóoyu moo tax alxuraan sunna xéewal la wallahi alazim xéewal la moo tax benn boroom xam-xam dafay wax naan ñi nga xamante nekkuñu jullit ñoom de suñu yëgoon ñun li ñuy dund suñu biir xol yi ni kon dinañu ñëw di xeex ak ñun pour jéem a jël li nga xamante ni moom la ñuy yëg suñu biir xol muy bànneex boobu noonu nga xamante ne boo ñàkkee da ngay xam ne àdduna jeexagul wallahi alazim du tax nga sàcc du tax nga def leneen lu yàlla tere soo amee nga sant yàlla mu dolli nga jaarale wërsëg wi fa nga xamante ne moom moo tagan waaye malheureusement nga gis koo xamante ni yàlla daf koy wërsëgale xaalis mu jàpp ne moom dafa ko war a utiliser nu mu ko neexee te alal du noonu di wax naan sama alal la
segam ci dëkk bii ñu nekk nii ku fi jëloon say million xool benn béréb toog fa di ko taal police daf lay jël si parce que xaalis bi moomoo ko da nga ko war a da nga ko waroo koo taal jël almet kos waroo koo def devant public léegi après yow nga am alal nga ne yow yaa koy def nu mu la neexee yàlla waxula loolu ci alal ji daf la ko dénk ñaata ci ay nit ñoom ñoo bëggoon alal jooju amuñu ko yow nga am ko war koo def fi nga xamante moom moo neex yàlla defoo ko fa waaye ngay ñëw naan da nga koy jox nit koo xamante da nga yaakaar ci moom àjjana te moom moomul àjjana xamul sax fan la àjjana nekk xamul sax ndax moom dina fa dugg yonent bi sallallahu alayhi wasallam lan la wax soxnaam lan la wax Fatima doomam def ne ko yow Fatima sama alal a ngi nii li la ci soob laaj ma waaye na nga xam ne fa kanamu yàlla mënalu ma la fa dara lii mooy jox doomu aadama jom moo tax gis nga ko Fatima ci lan la nekkoon ci lu baax la nekkoon waaye su fekkoon ne yonent bi sallallahu alayhi wasallam daf ko garantir àjjana ni kon ci lan lay def après bu melee ni ñun ñi ci yeneen i mbir lay nekk ñaata nit ñoo fi sant yenn façon sant yi te pourtant boo leen gisee ñu ngi ci lu leen neex yéen seen genre seen sant yi nga xamante da nga leen yëkkati nga gis seen doom yi ña nga ca la leen neex jàpp ne yow man xiyam seen maam wala seen nangam mën na leen fa jëriñ te fekk ne yow loolu fii la yem sant fii la yem jéggiwul demul yow mal xiyam kon ñu déglu Cheikh Ibrahima Khalil Lo xam naa may conseiller ñëpp ñu koy déglu. foofu kër gu dugg ni ba bëgg a naan ñu ne seetal ko ndox bu set may la kenn du la ko jaay waaw boo koy naan itam doo nëpp boo ko naanee ba pare itam jàmm rek nga ciy jëlee doo miir doo say bët du xonk dara du la ci fekk. waaw jàmm rek nga ciy jëlee waaw kaas boobu kay bu sempale mën a bàyyi waaw kaasu sàngara bi nga xam ne nag moom duñ la ko may foo dugg ni ba bëgg naan sàngara ñoo indi sa xaalis. fañ koy jaayee du fa ne sax lañ koy jaayee dañ koy boo demee fañ koy jaayee duñ la ko may dañ la koy jaay. waaleykum salaam wa rahmatulah. te boo ko naanee ba noppi ne ci fitna boo koy naan am na ñoo xam ne doo bëgg ñu fekk la fa boo naanee ba pare itam doo bëgg ñu gis la. gis nga ko xoolal yooyu jafe-jafe moo tax bàkkaar dafa jafe. moo tax borom bi ne laha ma kasabat wa alayha maktasabat xoolal ni mu ci dollee taal. waaw doomu aadama li mu am ci lu baax maa kasabat dafa yomb. waaye iktasabat nag mooy li mu jéem a faggu lu bon moom koo def yaa ko jéem yaa sonn. yaa ko jéem lu bon yombewul noonu nit ki koy lijjanti di ko wut sonn ci loolu. moo tax borom bi tuddee yoonu safara yoon wu jafe yi tuddee yoonu àjjana yoon wu yomb. fasanu yassiruhu lil yusra kële mu ne fasanu yassiruhu lil usra yoonu safara dafay jafe parce que yi ñuy moyen yëpp xaalis la laaj. waaye yi ñuy jaamu yàlla wala jàkka ji amul entrée libre la. dëgg la. waaw entrée libre la mais bu doon yeneen place yi ñuy moyen yàlla du entrée libre de. du entrée libre de xoolal te mbàkkaar nga fay jëlee. loolu kay wax dëgg yàlla kon ku bëgg a góorgóorlu ci baax dafa yomb. doo ci fay dara kon nag moom dañ koy jaay kon melokaan yooyu mooy melokaan yi borom bi tabaraka wa taala melale ko ragal yàlla amaa nag li nga xam ne mooy samaratu taqwa meññet mi nga xam ne nag ku am ragal yàlla moom nga ciy jëlee ci adduna ak ci àllaaxira bu dee ci adduna moom ñaari mbir rek a fi ne jafe-jafe adduna yi weesuwul mbir moo bëgg a dugg te xamoo fooy jaar projet boo bëgg a amal amoo financement bi wala soxla soo bëgg a ngoro mu jafe bàyyi baa ngay bañ ay wala fan fu nekk pro bu daan mbir mi daal lu may def ba dugg ci lu may def ba mu baax borom ne ragal yàlla rek wa man yattaqillaha yaj'al lahu min amrihi yusran day simple day yomb waaw yaj'al lahu min amrihi rek la wax de yaa xam sa amru nag bu mu waaw min amrihi rek ku ragal yàlla ma defal ko ca mbiram yaa xam sa mbir de yusran ak yomba waaw dafa bëgg a tukkee dafa bëgg a takk soxnaak dafa bëgg a commerce ak dafa bëgg a jàng ak yooyu yëpp daal nee na boo amee taqwa rek ma yombal kay
beneen bi ci àdduna mooy mbir moo dugg ba pare li ñuy tuddee guta ñu dañ ko waa ji de dugg na ci guta mooy mbir moo xam ne xamoo fooy jaar ba génn ñu ne diw de problème bi xamul fu muy génn borom bi dana ragal yàlla rek wa man yattaqi llaha yaj'al lahu maxrajan ne benn bunt rek waa ji ñu naan waa ji moo am sens allahu akbar dafa naa ni du génn mukk ah taqawaa rek dëgg la moo tax Yuusufa gis nga ba ko bokkam ye ne xoola bokkam ye ko sànni ci teen nag dem seen yoon jàpp ne jeex na waaw jàpp ne jeex na mu jaar ba egsi ba mu dajewaatee ak ñoom ñu naa ko yow daal yàlla dana gën a léegi noonu laqad asaraka allahu alayna mu ne leen innahu man yattaqi wa yasbir fa inna allaha la yudii'u ajra man yattaqi wa yasbir la leen li leen li ma gàllaayoo ba tax ma ñibbisi waat nii am pouvoir bii ma am yilif leen ngeen di ma ñaan naan ne soroxlu ragal yàlla rek moo ma ko may man yattaqi wa yasbir gis nga kon bépp problème bu jafe ragal yàlla mooy solution bépp mbir boo bëgg a dugg mu jafe itam ragal yàlla mooy solution adduna nag weesuwul ñaar yooyu néeg booy wër naan fu buntu ba féete damaa xam ne dama cee bëgg a dugg te xaw ma fu buntu féete ak nit mbokk yi dafa am loo xamante ni dama ko bëgg a wax mais nekkul puukarewu nekkul dara wallahi alazim ngeen ñaanal benn mbokk est-ce que jar na ma koy wax sax damay wane rek xéewalu yàlla fu ne lay jóge fu nekk lay jóge wallahi alazim mbokk bi ba mu ko gëjee dégg yàgg na ba ma ko gëjee dégg yàgg na mën naa ne toll na ci ñaari weer walla lu ko ëpp boo dugg ci biir bëgg génnaat ci xamoo fu buntu bu féete waaw ñëpp nag ragal yàlla boole ciy génn bismillah moo tax borom bi de même pexe noon yi la noon yiy fexeel borom bi def na wa in tasbiru wa tattaqu laa yadurrukum kayduhum shay'a inna allaha bima ya'malun non garaaw bàyyi noonu di fexeel bàyyi noonu su ngeen muñ lor parce que nag ragal yàlla du mën a ñëw ci teguwul ci muñ parce que soo nee damay fayu rek ragal yàlla nga nekkatu ko lu bon la may def yaa ngi koy def yow itam lu bon la may def nga ne damay fayu moo tax toujours muy jiital da ngay muñ ndax wa jasaa'u sayyi'atin misluha ki def lu ñaaw li mu mérité mooy ñu fay ko lu ñaaw waaye yow bu ko fay fa man afa wa aslaha fa ajruhu ala allah soo ko jéggalee defal ko lu baax yow jéem koo réparé ci mbonam gi yàlla nee na maa lay fay sax kon ragal yàlla mooy bépp solution ci àdduna bu dee wàllu wërsëg borom bi ne wa yarzuqhu min haythu la yahtasib ne ko wërsëg woo xam ne du woon mënu ko woon a tëral ci xalaati boppam laa yaxtasib foogu ko woon yow yaa jéem a def say étude jàpp ne lii daal bu ma ko defee def li étude loolu moom tax si da nga ko yaakaar ne lii bu ma ko defee naa ci am dara waaye yàlla da lay defal wërsëg woo xam ne nag moom yow dafa woon sax étude bi yow xamuloo étude bi ba di ko def yàlla moo la koy indil moo tax kon ku bëgg teraangay àdduna ku bëgg wërsëg wu lew ku bëgg xéewal gu sax àllaaxira fa alayhi bi taqwa nga tax koo ragal yàlla rek ku bëgg xam-xam ak ku gindiku jaar ci yoon wu jub ba tey ragal yàlla rek mooy yoon bi yaa ayyuha allazina amanu in tattaqullaha yaj'al lakum furqaanan nee na su ngeen ragalee yàlla mu defal leen furqaan mooy looy xàmmee diggante dëgg ak caaxaan allahu akbar yàlla def ko ci sa xol même soo amul addilla yi su njàng ma nga xam ne amoo addilla yi mais da nga xam ne lii moom caaxaan la doonte mokkalu ba rek addis ba koy wax wala aaya ba koy wax waaye xam naa ne lii moom du dëgg da nga koy yëg ci sa bopp da nga koy yëg ci sa xol da koy reseté da mel ne appareil buñ ci monté la boo xam ne lu ñëw de baaxul rek mu reseté lu baax nag mu daal koy jël mu féex comme ni yonent bi wax ne albirru matma anna ilayhi nafs ismu maa xaaka fi sadr loolu nit day dem ba yegg ci ba appareil xolam mooy accueillir lu baax di rejeté lu bon da koy yëg. waaw mbokk yi kan moo mel nii ci nitu tarixa yi lu mel nii kan moo ko mën a wax ju leeree nii nga xamante ni yow da ngaa bëgg rek nit ñi gindee ko foo waxee aaya alxuraan foo waxee xadiis Yonent bi sallallahu alayhi wasallam
te li ngay wax day leer nañ ñii ñoo jar a déglu moo tax yàlla di wax naan ittabi'u man la yasalukum ajran wa hum muhtadun topp leen ñi nga xamante ne duñu leen laaj payoor ba pare ñu tegu ci yoon jub xocc wallahi koy yëg ci xolam ki dem ba egg foofu kooku mooy ki am ragal yàlla lu bon du ko mën a accepté ak ku mën a jógee ba waaye bu dee ay Serigne Sambay non kooku moo ñime yàlla subhanahu wa taala moo réeral jaam ñëpp daanaka kooku naan lii tasawuf la lii maarifa la lii ay bu leen ma waxloo waay am na benn waxtaanam nag boobu ma gën a def ay ree bëgg a wax say njombe naan bu leen ma waxloo waay yoo xam nga ne li nga war a wax ay njombe la loo ciy wax naan bu leen ma waxloo waay bu leen ma forcé caaxaan rek yaayam a ko wax ak yaayam ak kum fonk ak yépp daal kum mën a doon daal loolu daal du ko mën a dugg lu baax it fu mu ko gis ak ci kum mën a jógee dana xam ne lii lu baax la xolam sedd ci mu jël loolu furxaan yàllaa koy defal nit yaj'al lakum furxaanan luy tàqale diggante dëgg ak neen ragal yàlla moo koy joxe te loolu nag mooy xam-xam loolu rek lay jëriñ loo jàng te mënoo tàqale diggante dëgg ak caaxaan li nga jàng mënoo ko appliqué médecin bi jàng médecine rek waaye ku ñëw mën bu la consulter mën ta xam ban feebar moo am da ngaa feebar wala da ngaa wér mënu koo xam waaw xamul da ngaa feebar wala da ngaa wér amin yàlla na ko yàlla yërëm dafa garaaw de façon feebar bu la dara jot ci mu xam Serigne Sambay daa garaaw de yàlla na ko yàlla yërëm waaye lim fi bàyyi de lim fi yàq de golo yàqu ko si tool ay nan bind ci gis naa bind boo xamante ne ci loxo sëriñ bi la muy wax na kataballahu tabaraka wa taala am na nangam yooyu yëpp tax ba nit ñi gëm ko yàlla nañu yàlla musal ci réer kon mbokk yi xam naa ñun fii 45 la ñuy julli maa ngi julli te ñëw incha allah ñu tàppate kon jàng la ca am solo mooy xàmmee ga mën a xàmmee loolu nag ragal yàlla koy joxe wata borom bi ne wattaqullah wa yuallimukumullah ragal leen yàlla jàngal leen jox leen xam-xam bu wér bu ngeen di xàmmee dëgg ak caaxaan naka noonu faram ay bakkaar in tattaqullah yaj'al lakum furqaanan wa yukaffir ankum sayyi'aatikum wa yaxfir lakum su ngeen ragalee yàlla defal leen furqaan muy li tàqale diggante dëgg ak neen waaye faral leen seeni bakkaar jéggal leen wa man yattaqillaha yukaffir anhu sayyi'aati wa yu'zim lahu ajra ku ragal yàlla far ay bakkaaram fay ko yool bu mag kon même far ay bakkaar ragal yàlla mooy li nga xam ne moo koy maye naka noonu qabulul amal suñu boroom nangu say jëf li ngay jëf lépp yàlla nangu ba noppi defal la xabool ci xoli nit ñi ndax yàlla su la gërëmee day sànni ngërëm loolu ci xoli nit ñi yonent bi sallallahu alayhi wasallam wax na ko ne yàlla su gërëmee ab jaam day wax jibril ne ko wooteel ci malaaka yi ne leen sama jaam sàngam gërëm naa ko nee na malaaka yëpp jokkalante wax jooju nee na yàlla ko daal koy defal xabool fil ard lu muy dox ci kaw suuf di ko lijjanti rek day yomb nit ñëpp dañuy sawar ci mbiram waaw doo ci tey nga ko mas a gis sax da koy gis koo xam ne sax xamu ko waaye mu gis ko mu taxaw rek mu ne ko loo soxla waaw dal cay nekk yàlla moo koy def xabul fil ard innama yataqabbalu llahu min almuttaqin yàlla nee na ñi muy nangul mooy ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla ñi ragal yàlla it yowmal xiyaam ñoom rek ñooy mucc ci safar yowmal xiyaam kenn du fa mucc ab juddu kenn du fa mucc alal alal sax du ko yóbbaale kenn du fa muccee daraja ndax daraja yi doo ko yóbbaale même boo ko yóbbaale woon du jariñ waaye mënu ko yóbbaale yëpp fii lay des xam nga néew bi ñu tëral moom di jàppoo di dugal ci amatul benn daraja amatul it alal waaye moo tax borom bi ne yawma laa yanfa'u maalun wala banuun illa man ata allaha bi qalbin salim bis boobu alal ak doom du fa jariñ mbooloo nag toujours bu ko borom bi wax doom la ci tàmbale ndax sa première mbooloo bu la ñëpp bàyyi woon say doom ngay dese loo bari mbooloo mi dem ñu lay ba di la ba moo tax ci doom lay tàmbalee loo ca teg ko ca rek doog ca tegi surga moo tax toujours doom lay wax ndax
kooku mooy sa premier ñi nga am moom sa mbooloo mi nga am nga xam ne moom ci yow lañ féete say doom ci la tàmbale ñi ci des doomi keneen lañ mu ne wa in minkum illa waariduha kaana ala rabbika xatman maqdiya summa nunajji alladina ttaqaw wa nadaru zalimina fiha jisiya nee na amul kenn ci yéen lu dul la dana dikk siraat te siraat ci kaw safara lañ ko gàll moo tax mu ne waariduha mooy da nga fa egsi da nga ko rot si fi sawara ne ku ne da nga fa ñëw léegi nag ndax da nga koy romb jàll wala da nga cay des mu ne summa nunajji alladina ttaqaw ñi ragal yàlla rek ñooy mucc jàll ñuy jéggi siraat jàll siraat la koy tax a mën a jéggi mooy ragal yàlla waaye nee na ñu amutu ragal yàlla dañuy des ca biir nërmeelu ci biir wa nadaru zalimina fiha jisiya kon jullit bu bëgg ndimbal ci àdduna bëgg teraanga bëgg tàggoog ay tiis bëgg say mbir yomb bëgg ñu jéggal la say bakkaar faral la say ñaawteef ëllëg nga texee dem aljanna fa alayhi bi taqwa amul beneen yoon bu mën a maye loolu lu muy ragal yàlla rek bu dee ci àllaaxira nag mboolem xéewal gu fa ne yàlla nee na moom ñi ragal yàlla laa ko fay tegal masalul jannati allati wa'ida al muttaqun su ma lay misaal àjjana mi nga xam ne ñi ragal yàlla laa ko dig bi mu daataan tudd fa de fiha anhaarun min maa'in xayri asin wa anhaarun min labanin lam yataxayyar ta'amu wa anhaarun min xamrin lazzatin lissaaribin wa anhaarun min asalin musaffa wa lahum fiha min kulli thamarat wa maxfiratun min rabbihim ndax kooku mën naa yem kaman huwa xaalidun fi nnaar wa suqu maa'an xamima gis nga anhaar la wax de waxul nga am ci ay bidon de wala ay xandi de mais ay dex nga ci am anhaarun min laban dex ak soow dafa ndox boo xam ne xayri asin ndox moo xam ne potable la ndox moo xam ne dañ naan dañ koy yóbbu ci usine yaag dañ ko jaarale fi ndox mu set wecc la xayri asin dara lu koy gàkkal nekku ci laban bay dafa ne lam yataxayyar taamu du soow mu forox ñu naan soow mi daa weex daa fanaan daa weex déedéet lam yataxayyar taam wa at parce que naan yooyu yëpp dafa am lu koy sikkal fii ci àdduna moo tax benn bu ne mu teg ca ne li koy sikkal fii amu ci wa anhaarun min asalin musaffa xam nga lem-léeg nag lem bii da nga koy naan di yàpp am way yàppi di naan di yàppi lem biir càmpoor yaag yooyu da cay des kambaar ya ko yamb ya defare woon da ciy desale moo tax mu ni bii dañ koo segg wa anhaarun min asalin musaffa xeetu fur yu boo bëgg nag maga lahum fiha min kulli samarat nag la ca gën a neex nag wa maxfiratun min rabbihim wala kenn topp la dara nag waaw loola ko moom al muttaqun masalul jannati allati wa'ida al muttaqun loolu ci suratu Muhammad te beneen aaya ba ca suratu Ibrahim mu ne masalul jannati allati wa'ida al muttaqun tajri min tahtiha al anhar ukuluha daimun wa zilluha tilka uqba alladina ttaqaw wa uqba al kafirina an naar nee na garabi àdduna du rak wa zilluha ukuluha daimun wa zilluha garabu àjjana meññet mi du rak ker gi du toxu wa zilluha ker gi du toxu daim fi mu nekk lay dekk xam nga fii boo tegoon ci këru suba boo fa jógewul léegi tey nga toog ci naaj bi ñu naan la sëñ bi jógal naaj waa ngi lay dab keroog àjjana rek amul naaj bi lay dab meññet mi amul ñu naan dafa rak ukuluha daimun wa zilluha waaw loolu ku ko moom nag tilka uqba lazina taqaw ña ragal yàllaa ko moom de amma uqba al kafirin nag an naar waaw mu ngoog kon lépp luy xéewal foofu boo dee seet innal muttaqina yi ci alquran du jeex inna lil muttaqina mafaza kuy suur am bay ak lam ca teg lépp daa'ika wa anaaba wa kawaa'iba atraaba wa ka'san dihaaqan laa yasma'uuna fiihaa laghwan wala kisab gis nga léegi bokk na ci lii may nit jàmm ba ñu dégg kàddu yu lay déranger mën a déranger nit la moo tax gis nga mu ne àjjana kenn du fa dégg pour coow loo xam ne lu lay déranger la laa yasma'uuna fiihaa laghwan wala kisaba looy dégg illaa xiilan salaaman salaaman loolu rek ngay dégg salaaman salaaman waaw loolu rek ngay dégg innal muttaqiina fi jannatin wa uyuun innal muttaqiina fi maqaamin amiin innal muttaqiina fi jannatin wa na'iim innal muttaqiina fi jannatin wa nahar innal muttaqiina fi zilaalin wa uyuun wa fawaakiha mimmaa yashtahuun kuluu washrabuu hanii'an bimaa kuntum ta'maluun innaa kazaalika najzii al-muhsiniin gis nga kon mboolem luy xeetu xéewal yëpp
suñu borom tabaraka wa taala ñi ragal yàlla la ko fa tegal mu ne lakin allazina taqaw rabbahum lahum xurafun min fawqiha xuraf ay étage la ñu am ci àjjana xuraf min fawqiha xuraf ay chambre yoo xam ne yeneen chambre da koy tiim ngay yéeg ko wàcc alquran nag moo lay yéege bu leen fàtte loolu isa zéro àjjana moom alquran la énergie courant dogalu ko de aayaa koy doxal da ngay taxaw ci ascenseur bi rek di jàng muy dem waaw di jàng muy dem yonent bi sallallahu alayhi wasallam foo yem ne man de li ma mokkaloon fi la yem ñu ne kon yamal foofu la sa dara jeex gaa yi romb la dem ngay jéem di leen xool waaw kon nag fii moo tax borom bi ne alquran bu ko kenn ñàkk a jàng faqra'u ma tayassara min alquran faqra'u bu leen bàyyi faqra'u bu kenn bàyyi sa njàngum alquran ku mokkalagul ku mokkal del nafar bul fàtte ku mokkalagul bis bu set dollikul dara waaye daal di bàyyi ne lii man bokkuma ci waaw lu tax xaalis bi yemoo ci li nga am ne xaalis bi ci des bokkuma ci xaalis bi bis bu set yaa ngi seet doo ci yokkee ci li nga ci am noonu ngay kete te am aaya gën a yomb am xaalis am aaya dolli ko aaya xëy amum aaya boobu mën nga xëy ne tey moom doggu naa da am fukki aaya waaye nga xëy tey ne moom il faut naa am junni te doo sàcc mën nga koo bañ a am de mën doo sàcc parce que mën ngaa ubbi sa bitik ba koo doo gis kenn kon nag nañuy dolli koy aaya mbokk yi koo xam ne alxuraan ji dese nga ci loolu mokkul am nga sas amoo jot toog rek feex ne man fi mu ne defuma dara te aaya yu bare nekk kaamil bi ngay lemmi lu bari li lépp yow rombagoo ci xamoo ci dara ba noppi demoon am naa jot fii sëñ bi amoo jot di si jël amoo jot de stock bu rëy ngi lay xaar stock la bis bu set wàññi ci dara bis bu set fexe la am dara faqra'u ma tayassara te même boo feebaree borom bi nanguwul ngant yi alima an sayakunu minkum marda gis nga ngant yi nga bëgg a lay yàlla jiitu la ci naan waaw man damaa feebar moo tax mënuma jàng yàlla de xam naa ne da ngaa feebar nga ne damay liggéey mu ne wa axaruuna yadribuuna fil ardi yabtaxuuna min fadlillah nga ne damay jihaad mu ne wa axaruuna yuxaatiluuna fi sabilillah waaye rek faqra'u maa tayassara min muyu ma kenn permis gis nga amul lay boo feebaree jàngal booy liggéey jàngal booy jihaad bi gën a rëy sax moom nga xam ne ci toolu yàlla ngay liggéey ba tey kooku sax nee na ko lu mën a xew jàngal alquran faqra'u maa tayassara min kon nag njàngum alquran dañ ko fonk bu baax a baax a baax suñu borom tabaraka wa taala leeral ne kon aljana mi ngi ko waajalal ñi ragal yàlla moo tax jële dañ ci abi Hurayra mu ne su'ila rasulullahi sallallahu alayhi wa alihi wa sallam an aksari ma yudxilu nnaasa aljanna fa qaala taqwa allah wa xusnul xuluq wa su'ila an aksari ma yudxilu nnaasa annaar fa qaala alfamu wal farj dañoo laaj yonente bi sallallahu alayhi wa sallam li ëpp ci luy dugal nit aljanna mu ne ragal yàlla ak jikko ju rafet ñu ne ko li ëpp ci liy dugal nit ñi sawara mu ne gimiñ ak bëy waaw loolu moo ëpp lii luy dugalee sax wax ak mooy kon nag nañ ci góorgóorlu bu baax loolu nag tekkiwul ne ku ragal yàlla liñ la wax ne solution la ci mbir yëpp tekkiwul ne duñ la natt kay yàlla dana natt yonent yi nga xam ne ñu gën yàlla da leen a natt waxum afdalul xalq te ñu ëpp ñëpp ragal yàlla teewul yàlla da leen teg ay natt kon bu ñu def salaamaaleykum gis kuy góorgóorlu ci diine ami jafe-jafe ami natt yu ko yàlla teg ñu naan moom su ragaloon yàlla lii ko dal nattu suñu borom tabaraka wa taala da koy teg ab jaam ngir faral ko ci ay bakkaar ngir yéegi ko ci ay dara mën naa am jaam bi yàlla bëgg koo yóbbu foo xam ne moom jëfam eggu fa mu teg ko nag boo xam ne su ko muñee dana ko yéegee ci daraja bu kawe ko ak it def na bakkaar yoo xam ne itam su ko faatuwaalee mën na koo andil mbugal suñu borom tabaraka wa taala nattu Ibrahima ma ñëw ñu def live wala ma ñëw ñu def live ragal yàlla itam nag ñu xam ne mbokk yi dama leen bëggoon indil benn xudama benn mbokk Ibrahima daa ma ñëw rek على من يعتني بالقيام بالله والانعكاف على محبته وقسيته وطاعته إهمال حقوق العباد بالكلية أو التقصير عليه إلا الكمل من الأنبياء والأتقياء وقال بعض الحكماء من عزيز الأسياء حسن الخلق مع الديانة وحسن الإخاء مع الأمان maanaam nee na nga gis ñu bari ci àq yàlla la ñuy góorgóorlu mais àqi doomu aadama yi nag dañ koy sàggal. wallaahi. yéen ñi nga gis ñu mën a matale àq yàlla dëgg. li leen yàlla sant ci ñoom ñu koy matale. ba noppi matale àqi doomu aadama yi nee na loolu ñu néew la
al kummal min al anbiya rek nee nañu koy man ak ñi yàlla baax. ndeysaan fan lañ ci yàlla boole. moo tax ñu ne jafe na lool boole rafet jikko maanaam rafetal sa relation sa diggante nit ñi ba noppi am diine ju mat. Moussa diine ju mat sëkk. Moussa ba noppi boole ci relation da ngay gis. ñu am diine waaye duñ amuñu relation kenn daanaka dagg nañ seen diggante nit ñi mënuñu relation. waaye ñu ami relation boobu ëpp ba seen diine yàquwaale ci fa. dëgg la léegi na nga équilibré nag lii la war sa diggante nit ñi yaa ngi ci waaye nag duñ la dugal ci lu yàlla tere duñ la bàyyi loolu yàlla digle. léegi ñu nekk ci jotaay waxtu julli jot ñoo xam dañ naan di xool seen i montre rek jiw a ngi fi gus dama jóg ak gus dama tos jotaay beeg yu demee noonu. kon yaa ngi jéem a baaxali relation bu nar cee yàq sa diine. waaw kooku itam ñaar yooyu nit ki jullit bi dafay xam nu mu koy équilibré. ak yi ko war digganteem ak boroomam moom moo jiitu lépp moom waaye digganteem ak nit ñi itam nag dañoo amee àq na ko rafetal. na rafetal digganteem ak nit ñi ci loo xam ne nag du yàq diineem. dëgg la kon loolu mooy dars bi incha allah fàttaliku nañ bu baax melokaan yi ragal yàlla te loolu mooy sunu sas ci sunu dund lépp nag rawatina surtout ci koor gi stage la boo xam ne. mbokk yi def naa ñu ñëw dégloondoo waxtaan bu am solo bi nga xamante ni Cheikh Ibrahima Khalil Lo def na ko xafidahullah yal na yàlla sàmm ko wattu ko aar ko yaa ayyuha alladina amanu taqullaha xaqa tuqaatihi wala tamutunna illa wa antum muslimun loolu la ñu yàlla dégg yéen ñi nga xamante ni yéen a ma gëm ragal leen yàlla dégg-dégg ragal te bu leen dee mukk lu dul da ngeen a fekk ne ngeen jébbal seen bopp yàlla subhanahu wa taala ngeen jébbal seen bopp kon moo lay wan ne yàlla dong la ñuy jébbal suñu bopp doomu aadama yàllaa ko moom doomu aadama yàllaa ko moom moo taxit moom la war a jébbal boppam doomu aadama ni yow moomul dara sàkku la bal léeg-léeg sax boo leen di judd doo leen fekkente jamono léeg-léeg mën na judd ba génn àdduna xamul ndaxam ku tudd nii existé na léegi kooku naka nga koy joxee sa bopp àdduna ak alaaxira ak koo xamante ni xamoo bés bi muy génn àdduna xamul bés ba ngay génn àdduna soo feebaree du yëg soo xiifee du yëg yow daal say mbir dara yëgu ko ci nga ñëw ne ko jébbal naa la sama bopp àdduna ak alaaxira loolu su demoon bay dagan sax su demoon bay dagan te daganul ni kon xanaa suñu wayjur yi ñoo ci gën a yella suñu wayjur yi ñoo ci gën a yella ndax suñu wayjur yi li ñu def si ñun kenn mënu koo def si ñun ci doomu aadama yi xoolal suñu wayjur yi ba nit ki nekkee ci biiru yaayam la wayjuram di ko protéger léeg-léeg mu romb sax ci koo xamante ni ay xale dañ fay football mu ne ñu dóor benn bal mu xaw a fente ne boo leen ma dooroon ci biir boo leen ma gaañoon kan lay ragal pour doom ji lay ragal waaye ragalul boppam léeg-léeg sax bal bi mën na ko dal ci ginnaaw wala mu protéger wu bal bi dal ko ci ginnaaw gis nga ko di la sàmm diir ba nga nekkee ci biiram léeg-léeg xale bi du bëggee tëddee benn côté moom tàmmul tëddee côté boobu waaye dina obligé ndax yow pour bañ a gaañ xale bi tëddee beneen côté bi nga xamante ni tàmm ko léeg-léeg mu waral mu bëggoon benn lekk waaye à cause de ëmb bi tax na lekk boobu noonu mënu koo lekk façon lu nekk mënumaa lim lépp ñu jóge fa mu wasin façon coono bu nekk daj ko di la toppatoo ba nga nekk mag ngay raam naka noonu tamit ngay dox et cetera ba dem ba nekk mag moom digaluñ la pour nga jébbal sa bopp moom yàlla digalu la pour nga jébbal sa bopp sa yaay boobu nga xam ne moo sonn ci yow sa baay digalu la ko de léegi yow nga jël sa bopp ne da nga koy jébbal keneen koo xamante ni lii sa yaay daj lii sa baay daj lépp yëgu ci dara xamu ci dara
ndeysaan doomu aadama moo gore di inna al insana la kanuud doomu aadama moo gore di vraiment kon suñu waajur yi lañ gën a fonk lañu war a gën a fonk que keneen ku dul ñoom te ñoom sax yàlla wax nañu ne wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun fala tuti'huma yàlla nee na say waajur su fekkee dañ daan digal lu bon nar la ko digal yàlla nee na fala tuti'huma bu leen ci topp bu leen ci topp waxuma laak nag keneen nag koo xamante ni amul la benn njariñ bal yaa koy jëriñ ngay ñëw na da ngay jébbalu ci moom àdduna ak alaaxira loolu mooy toskare dëggantaan yàlla ñu yàlla musal ci réew kon xam naa ñu xool quelque mbokk laataa ñu yëkkati jotaay bi waaw mbokk bi moom yàgg na fi moom mais nag sëñ bi jël naa la de mais da ngay wax ci kaw soo bëggee ñu waxtaan salaamaaleykum kooku nekk fi de kii ban xaadim la waay kii ban xaadim la waaleykum salaam wa rahmatullah axil karim ñu ngi lay ziyaar bu baax a baax di la ñaanal jàmm te di ko sàkku ci yow wala ñu eggali wala ñu teg première partie Cheikh Ibrahima Khalil Lo bi soo leen bëggee rek macha allah ñu ngi lay jaajëfal axil karim أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا ما تكو آخر كل ما تكو بين بارتي بي والله من إني لكم رسول أمين هود عليه السلام ومن فوفلا جاء كذبت عاد المرسلين لسان إذ قال لهم أخوهم هود ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون من عاد ñoom itam weddi nañ yonent yi ndax seen mbokk Huud ñu yónni ci ñoom da leen a wax ne alaa tattaqun moo ndax du ngeen ragal yàlla mbokk ma ñu waay man de yonent laa bu wóor bu yàlla yónni ci yéen kon nag ragal leen yàlla te topp fattaqullaha wa atii'uun kon nekkee même topp yonent bi balaa mën a am day fekk taqwaay am ba pare fattaqullaha wa atii'uun صالح عليه السلام كذبت ثمود المرسلين إذ قال لهم أخوهم صالح ألا تتقون إني لكم رسول أمين فاتقوا الله وأطيعون ثمود ñoom itam wedd nañ seeni yonent wedd nañ yonent yi ndax wedd nañ seenu yonent di Saalix mi leen wax ne moo ndax du ngeen ragal yàlla man de ndaw lu wóor laa lu yónni ci yéen lu mu yónni ci yéen kon nag ragal leen yàlla te topp Luut alayhi salaam kazzabat xawmu luutin al mursalin is qaala lahum axuuhum luutun alaa tattaquun inni lakum rasulun amin fattaqu llaha wa atii'uun xawmu Luut ñoom itam wet nañ seen yonent te waxtu ba mu leen waxee ne leen moo ndax du ngeen ragal yàlla man de ndaw laa lu wóor lu yàlla yónni ci yéen Shuayb alayhi salaam kazzaba ashaabul aykati al mursalin id qaala lahum Shuaybun alaa tattaquun inni lakum rasulun amin kon bu ñu gisee lii lépp rot ci làmmiñ ay yonent muy mépp benn wax bi kon ñooñu li ñuy wax lu rëy moo tax borom bi ne mooy wasiyatul awwalina wal axirin yonent bu ñëw même terme bi ngay jël alaa tattaqun te alaa boobu li taxrid la maanaam dañ lay xemmem loolu lañ lay def comme ni la ne alaa tanzil indana fa nukrimaka moo tax doo wàcc fi noonu nu teral la lu baax bu la ci nit bëggee xiirtal lay jëfandikoo alaa boobu alaa tattaqun moo ndax du ngeen ragal yàlla kon lu rëy la
gab woote te ñoom ñëpp ñoo ca daje ñoo bokk nuñ koy waxe moom taqwa moomu mooy misaanu tafaadul bayna naas nattukaay bi ñuy natte gënante wala rawante ci diggante bindeef yi ci ragal yàlla rek ndax li ci des lépp cosaan li ñoo ko bokk ñooy bokk itam ak mujj ni ñu fiy jógee ci àdduna amma yi ñu fi am ci biir àdduna rek loolu tekkiwul looy rawe ndax loo moomut la ndax li ngay mën a rawe mooy loo moom loo xam ne doo tàggoog moom waaye boo rawee nit loo moomul bis boo ñàkkee loola mu mën laa dab kon te lii am ci àdduna yëpp dañ la faa wóotuloo rek wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi mustaxlaf nga loo yor rek am na koo ca wuutu yow it des na la ci wuutu lu dugg ci sa loxo ci loxo la jóge tey day génnal ci sa loxo dem ci beneen loxo kon mustaxlaf la moo mukk ba tax borom bi nag joxe leen ci te boo ci joxee nag yàlla fay la wa anfiqu mimma jaalakum mustaxlafiina fiihi wa aatuhum min maalillahi allazi atakum joxe leen ci alal yàlla ji leen jox wa aatuhum min maalillah maalullah waaye nag li nga xam ne nag moom la doomu aadama di rawe morom ma mooy at taqwa su borom ne yaa ayuha nnaas inna xalaqnaakum min dakarin wa unsa wa jaalnaakum shuuban wa qabaila li taarafu inna akramakum inda allahi atqaakum inna allaha alimun xabir suratul xujurat suñu borom wax ak ñun ñëpp même ñi gëmul yaa ayuha nnaas yéen nit rek na ngeen xam ne man yàlla maa leen bind ngeen bàyyi koo ci góor ak jigéen gannaaw bu ñu bindee aadama min turab ñi soxi koo ci aadama ñëpp nag léegi ñi ngi jóge ci diggante góor ak jigéen mu ne ma def leen dama dem jënd ndox mais kooku amul li moo ko ne salaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi réseau bi xam naa moom mooy daaw mi ngoog kon xam naa ñu yëkkati jotaay bi dafa mel ni mbokk yi bëgg nañ Cheikh Ibrahima Khalil Lo de waaw li muy wax nag dafa leer de ci ko bëgg dëgg wifi bi réseau bi mooy daw ay xeet def leen ay giir waaye ngëneel nekkul ci biir xeet yooya ak giir yooya ak wuuteeg waxin ya ak wuuteeg der ya ak wuuteeg barab yi ñu dëkk yooyu yëpp ay ngëneel nekku ci yëpp borom bi nee na li tax mu def ko ngir ñu mën a xamante li taaraf ñu mën a amee adresse yi ñu mën a xamee waaw ñëpp commencé la woon nekk wenn xeet bokk wenn tur nuroo der yaram pour xàmmee leen dana defe lool te borom bi ne li taaraf waaye nag inna akramakum inda allahi atqaakum ki gën a tedd ci yéen mu fi tabarakallah fa yàlla mooy ki gën a ragal yàlla ci yéen amul beneen nag nag inna allaha alimun xabir yàlla nag moom xam na moom moo xam ki ragal yàlla dëgg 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 wata mu ne woon falaa tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa bu leen nekk di taskiyee seen bopp wala ngeen di baaxalante ci seen biir bu ne ma gën a wax daal li ngeen jortu ci moom ci ay melokaan yu baax yi ngeen gis ci moom waaye nag
yàlla moo xam dëgg yi ku amul ragal yàlla. ragal yàlla mooy li nga xam ne ci la ak xaritoo ak mbokkoo di mën a saxe mbokkoo xaritoo goo xam ne ragal yàlla moo ko lal googu day sax ci àdduna ak Allah. waaye bu fekkee ragal yàlla lalu ko la cay mujj mooy yaa laytani lam attaqis fulaanan xalila ak a neexoon diw woon sama xarit laqad adallani an dikri ba'da istiaani diw moomee day mooma sànkoon bàyyiloo ma alquran ak sunna gannaaw boo xamee ne dikkaloon na ma xamoon naa ko waaye mooma sànkoon mooma yóbbaale woon ci melokaan te borom bi ne al aqillaau yawma idin baaduhum li baadin aduw illa al muttaqin nee na mbooleem ñu xaritoo woon bu yowmal xiyaamee kenn ku ne sa noonu morom ngay doon kenn ku ne da nga jàpp ne sa morom moo la sànq moo la yóbbee li nga nekke tey benn moo la ci dugal wala dugal nga ca te jéemu la caa génn moo tax booba ay noonu la ñu doon ndax ki ngay réccu nag ak a neexoon mu bañ a doon sama xarit kooku kon xaritoo bu fa nekkatul noonoo moo fa nekk te borom bi ne yawma idin baaduhum li baadin aduw illa al muttaqin taqwa nag muy ragal yàlla bu ñu ko dee xamle waxii ni borom xam-xam yi limu na ci lool doonte ñoom ñëpp nag ñoo bokk benn maanaa bu ñuy joxe waaye kenn ku nekk na mu koy waxe jëleen ci Omar ibn Abdul Aziz amirul muminin radiyallahu anhu wa rahima annahu qaal laysa taqwa allahi bi qiyaami alleyli wa siyaami annahaar ولكن التقوى أداء فرائض الله وترك محارمه mu ne ragal yàlla nekkul ci dinaa fi la guddi yi di woor bëccëg yi waaye ragal yàlla dëgg nee na mooy nga jiital farata yi joxe farata yi bàyyi yu xaram yi da ngay gis ko li mu bëgg a wax mooy ku farlu ci naafila te saggane ay farata te suñu borom tabaraka wa taala nee na sama jaam jaamuwuma sakkuwuma jege lu gën li ma farataal ci moom mu ne fa man rustiqa ba'da dalika xayran fa huwa xayrun ila xayr mu ne ko taxawee farata yi nag bàyyi yu xaraam yi gannaaw ba suñu boroom defal la tawfiix wërsëgal la nga man caa dolli aw yiw nee na yiw nga dolli ci kaw yiw muy defi naafila gannaaw boo defee farata yi di woor gannaaw boo wooree kooru farata yi ngay woor koor yi nga xam ne kooru coobarewu moo tax mu ne fa man rusiqa ba'da adaa'i al-faraa'id wa tarki al-mahaarim nashaatan fi fi'li an-nawaafil wa tarki al-makruuhaat wal mustabihaat fa huwa xayrun ila xayr léegi bu yàlla wërsëgal gannaaw boo defee farata yi ba noppi bàyyi yu xaraam yi yàlla wërsëgal la cawarte ngay def ay naafila di bàyyi yi ñu sib bàyyi nga yi ñu araamal teg ca bàyyi yi ñu sib teg ca bàyyi yi lënt nee na kon day yiw nga dolli ci kaw yiw waaye nag da nga jiital li jiitu mooy farata yi. mbokk yi ñu taxaw foofu noonu gi nga Cheikh Ibrahima Khalil Lo li muy wax fii nii lu am solo la nit ki da ngay toppalante mbir yi dafa am nu mu toppalante da ngay jiital li jiitu teg ca la ca topp loolu mooy lan mooy da ngay def farata yi après nga soog a def naafile yi malheureusement loolu la Baye Fall yi ñàkk a comprendre ñoom boo leen gisee ñoom dañuy naan dañuy joxe ndogu wala nga gis ay booy ci koñ ñu ne ñoom dañuy joxe ndogu
waaye joxe ndogu nekkul farata loolu sunna la wala lu baax la waaye li nekk farata ci yow mooy nga njëkk a woor mooy nga woor gis nga ko te tamit soo bëggee sax yàlla nangu sag joxe ndogu da ngay woor waaye su fekkee da nga bàyyi farata bi di def naafila du baaxul lii nag lu am solo la nga gis koo xamante ne exemple moom du ñëw jàkka mukk lu dul jouru àjjuma bi nga xamante ni ñoom dañ fay def seen xadara juma jour boobu dong wala seen wasifa boobu noonu mooy seen xadara juma boobu dong moom mooy tax mu ñëw ci jàkka ji gis nga ko da nga koy gis te yow sa xadara juma boobu bal du sunna sax bidaa la li gën a yéeme mooy bidaa la tax loolu dong moom moo lay indi ci jàkka ji nga gis koo xamante ni day yore ngeen di maamu kurus nee na day dugg xalwa wala day wérd te doo ko gis mu jullee jàkk wala léeg-léeg sax du julli yore kurusam boobu boo ko waxee mu ne la wala zikrullahi akbar tudd yàlla moom moo gën a màgg loolu la yàlla wax te ñàkk xam la julli ci tudd yàlla yi la bokk yàlla dafa wax ne aqimi salaata li zikri taxawalal julli ngir nga may fàttaliku ngir nga may tudd ndax julli yépp tudd yàlla la dalee ko ci boo kàbbaree li ngay wax allahu akbar ngay wax yàlla moom moo màgg ndax loolu du tudd yàlla loolu ci tudd yàlla yi la bokk naka noonu tamit nga ñëw faatixa ba nga fay tari faatixa kan moo ko gën a mën a génne ci tudd yàlla faatixa ku ko mën a génne ci tudd yàlla yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na afdalu zikr xiraatul quran tudd yàlla bi gën ci tudd yàlla yi moom mooy jàng alquran kon moo lay won ne julli yépp tudd yàlla subhanahu wa taala la julli tudd yàlla la léegi yow nga ne yow da ngay tudd yàlla yor sa kurus doo julli kon yow tuddoo yàlla ba pare tamit jamono ju nekk ak la nga xamante ni moom moo war ci yow su fekkee ne heure julli dafa jot beneen jaamu yàlla waru la budul julli bu fekkee ne aji màkk dafa jot nga yor alal bi mën ko beneen jaamu yàlla waru la budul loolu koor jot amoo ngant beneen jaamu yàlla waru la budul ngay woor waaye yow nga ne da ngay féete woo joxe ndogu kan moo la ko sant ñàkk xam la doo dee mukk ba yàlla laaj la ne lan moo tax joxe woon ndogu déedéet waaye dina la laaj lan moo tax weeru koor ba mu jotee wooroo kon mbir bi noonu la attaabii almasxuur rahimahullah moom itam wax ci ragal yàlla ne taqwallah an taamala bi taatillah ala nuurin min allah tarju sawaab allah wa an tadaa maasillah ala nuurin min allah taqaafu iqaab allah mu ne ragal yàlla daal mooy nga jëfee topp yi te teg ko ci leer gu bàyyi koo ci suñu borom tabaraka wa taala maanaam teg ko ci ay adilla ci alquran ak sunna wattabau nuur alladi unzila maahu nga topp lumière bi nga xam ne moom lañ wàcce ci yonente bi alayhi salaatu wasalaam moom ngay niite li ngay def moo tax mu ne ala nuurin min allah te soo koy defit nag nga yaakaar ci yoolub yàlla tarju sawaab allah kon day sell amul leneen loo ciy wut lu may tuyaaba yàlla mu ne nga bàyyi itam mooy moom it teg ko ci ala nuurin min allah teg ko ci dalil bu leer xam ne lii ak mooy la lu xaraam la nga ba la tax nga bàyyi koy taqaafu iqaab allah da ngaa ragal mbugalub yàlla wa yaqulu aliyun radiallahu anhu ci firi taqwa mu ne attaqwa alxawfu min aljalil wal amalu bittanzil wal qanaatu bilqalil wal istidaadu li yawmi rahim allahu akbar leen ragal yàlla daal mooy da ngay
ragal aji màgg ji di suñu borom tabaraka wa taala ngay jëfe nag alquran ngay doy loolu néew loo am mu doy la bul xër ci alal ba ëpp del doylu te foo toll na ngay waajal bis bi ngay dellu ci suñu borom tabaraka wa taala al isti'dad li yawmi rahim bis boobu borom bi ne woon wattaqu yawman turja'una fihi ila allah da ngeen ragal da ngeen waajal bis bi nga xam ne ci lañ leen di delloo ci suñu borom tabaraka wa taala. salaamaaleykum wa rahmatullah axil karim. salaamaaleykum. Lamine. ah mbokk bi daal mel ni nekk ko fi de. xaaral ñu waay mbokk yi gis ngeen li muy wax ni mu leeree man ku mel nii mooy mën a nekk sama sëriñ man nit boo may wax dañ may wax lu leer nañ wax ma aaya alxuraan wax ma xadiis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam du ma déglu say gént du ma déglu say mag bu baax nee na du ma déglu say kaza wa kaza alxuraan ak sunna bi nga xam ne ci lañ leen di delloo ci suñu borom tabaraka wa taala dafa dégg diine am ñeneen ñu wax ne at taqwa taatullahi wa rasulihi ragal yàlla daal ci tënk mooy topp yàlla ak yonentam am ñeneen ñu wax ne taqwa an taj'ala baynaka wa bayna ghadabillahi wa iqaabihi wiqayatan taqiika dhalik bi fi'li al-awamir wa tarki an-nawahi ولكن كل هذه العبارات معانيها صحيحة ñu ne ragal yàlla mooy nga def lu dox sa diggante ngay dajeeg mewum yàlla ak mbugalum yàlla la lay fekk ba doo dajeeg mewum yàlla ak mbugalam loolee mooy at taqwa loola nag mooy lan def ndigal yi yàlla digle bàyyi tere yi mu tere kon bu ñu boolee wax yooyu yëpp dañuy gis ne kon at taqwa xaqiqatuha hiya diinul islam kon daal ragal yàlla ci gàttal mooy rek tënku ci diine l'islam wa hiya al iman wal amalu salih muy ngëm bu ànd ak jëf ju baax wa hiya al ilmu nafi wal amalu bihi mooy xam-xam bu am njëriñ nit ki xam ko ba noppi di ko jëfe wa hiya siratul mustaqim mooy yoon wu jub bi yàlla xal وهي الاستسلام له جل وعلا بفعل الأوامر وترك النواهي موي nga jébbal sa lépp yàlla ci def ndigal yi bàyyi tere yi an ixlaasin kaamil te lépp nag sell yàlla rek tax wa an imaanihi bihi wa rusulihi teg ko itam ci gëm goo gëm yàlla ak yonentam moo la tax di jëf gëm itam lépp loo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam xibaare na ko jële ko ci boroomam ngëm gu dëggu goo xam ne nag mooy meññi nga mën a jëfe farata yi mën a bàyyi yu xaram yi mën a gaaw jëm ci lu baax mën a wattandiku nag lépp loo xam ne safaanu mbaax la ngëm goo xam ne it moo lay may nga mën a taxaw ci frontière yi yàlla yi fi mu rëdd ne fii bu ko kenn weesu doo ko weesu وتلك حدود الله فلا تقربوا ومن يتعدى حدود الله فقد ظلم نفسه yàlla dafa rëdd ay rëdd fii bu ko kenn weesu ku jéggi rëdd yooyu nag tooñ nga sa bopp dëgg la la lay may doo ko jéggi rek mooy ngëm bu dëgër bu tegu ci xam-xam ñu ragal yàlla nag borom bi tabaraka wa taala melal na leen ci alquran بيجيتو سورة البقرة بسم الله الرحمن الرحيم ألف لام ميم ذلك الكتاب لا ريب فيه هدى للمتقين كامل فيم تامبلين ملو كان بيم نجيك تدو موي المتقون تيري بي أنجوب لنيال كان للمتقين واي ñooñu nag ñooy ñan dafa mu leen tuddee ci allazina
ñi koy woote wa bari na dëgg la waaye nag ndax dugg nga ci allazina ji allazina yuminuuna bil xayb su ko iman nga iman boo xam ne du luñ ne sérum xel mënu koo tuddee rek duñ ko gëm al xayb mooy li nga xam ne sa yëgukaay yi mënoo ko cee xam alxabarul yaqin rek nga ko mën a am yàlla dalaa jox ay alxawaasul xams muy ay yëgukaay muy bët muy nopp muy loxo bi ngay laale muy xet yi lay xeeñ muy sa gémmiñ gi ngay mose yooyu yëpp ay yëgukaay la yoo xam ne daga ci ndax nee na al wasn poids liñ koy yëgee du bokkul ak yooyu parce que nit ñi dañ ko jógee dugal ci rek ci làmb mais làmb micro bi da nga xam dafa ñagas wala dafa ratax waaye doo xam nu mu diisee te yëkkati woo ko kon kooku li ñuy yëgee poids beneen yëgukaay la li ñuy yëgee poids kenn du ko yëg ci làmb rek ci yëkkati lañ koy yëg xam nu mu diisee te loolu it xam-xam la li nga mënta yëg ci yëgukaay yooyu nag loolu mooy ayib loolu nag dañ la koy xibaar dama da lay yabal ab yonent mu xibaar la nga gëm ko yuminuuna bil xayb mbokk yi ñu taxaw foofu tuuti rek ci yuminuuna bil xayb nañ jàpp foofu fi mu toll noonu léegi salaamaaleykum wa rahmatullah ñu jël mbokk bi waaleykum salaam wa rahmatullah bismillah jërëjëf ñoo ngi ziar ñu ngi delloo ziar Cheikh naka waar bi yaa ngi ci kawam waaw ñu ngi ci kawam de ñu ngi sant yàlla bu baax benn question laa bëgg a laaj quoi bismillah fadal yow am nga métier de benn am nga métier laa wax dégguma li nga wax de vraiment dafa suufe dama liggéey yaa ma gën a dégg noonu l'islam nga laa wax noonu alxuraan ak sunna loo wax dama ni noonu alxuraan ak sunna nga noonu alxuraan ak sunna moom nga ok bukki bu sangoo de kon mbokk yi ñu continuer tuuti mu xibaar la nga gëm ko yuminuuna bil xayb kon première melokaanu ragal yàlla mooy iman wa yuqimuuna salaa dañuy taxawal julli te dañ cee sax yuqimuuna salaa fi'l mudaari bi istimraariya lay tekki ba ak continuité la yuqimuuna salaa bu jàggee ni julli tey bu waxtu yi xatee wala liggéey bi bari nga bàyyi déedéet waaye yuqimuuna salaa dañuy sax di taxawal julli ci waxtu wu nekk wa mimma razaqnaahum yunfiquun dañuy dundale dañuy dépensé ci li ma leen wërsëgal dañ ciy jël di joxe ñetteel a ngoog wallazina yuminuuna bima unzila ilayk lii ñu wàcc ci yow ci alquran dañ koy gëm lu alquran wax loola duñ ko dendale wala ñu koy weccee ak leneen wa ma unzila min qablik ak li ñu wàcce woon ci ñi la jiitu wa bil axirati hum yuqinuun dañoo am yaqin ci alaxira waxul yuminuun de mais yuqinuun yaqin beneen daraja la ci darajaatul iman ki mën na gëm dara loo xam ne da koo jortu rek wala sax mu koy sikki sàkk waaye nag lim am yaqin nag loolu mooy fi ngëm gi wér ba tax yowmal xiyaam am ñuy wax naan in nazunnu illa zannan wa ma nahnu bi mustayqinin bañ demee yowmal xiyaam ñu ne nun kat yowmal xiyaam dañ koo jaakaaroon rek dañ ko doon jort naan mën naa am mën naa bañ a am waaye amuñ ci woon yaqin in nazunnu illa zannan wa ma nahnu bi mustayqinin borom bi wa bada lahum sayyi'atu ma amilu allahu akbar lu ñaaw la ñuy defoon nag lépp nag defoon na duñ ko gisaat tey rek mi ngi nii ndax lu ñaaw ñu koy def di continuer dañoo jàpp ne lu ci weesu jeex na du dikkaat waaye bu leen leeroon ne day dikk fay ga day dikk dañu ko may sa dikk ndaxte yu bari yi ngay def fii ci àdduna leer na buñ la jàppee léegi fay gi laaj ci àdduna dafa koy def ñu bari koy moy sa dikk ñu bari koy moy sa dikk waaye nag la nga xam ne moom àllaaxira ngay gise fay ga ñu amul yaqin ci àllaaxira duñ moytu loolu
moo tax mu ne wa bil axirati hum yuqinu soo kon aaya boobu tudd na fi al iman muy ngëm taxawal julli di joxe ci li nga am lu mu néew buñ ne joxe rek nga jàpp ne ñi bari leen bari leen moom yëmul fenn néew le it yëmul fenn loo néew le am na ku la gën a néew le dëgg la kon barakallahu fi li nga am lu mu néew rek da nga ca joxe kon mbokk ñu tàppatoo waaye nag noonu ngay joxe li yunfiq zu saatin min saati wa man qudira alayhi rizqu fal yunfiq mimma ataahu xam nga néewul ku ñu xatal wërsëgam moom na toog ba mu joxe day laaj waaye dana na joxe ca lam yor rek lu mu tuuti na ca joxe am lu yaatu na joxe li yunfiq zu saatin min saati wa man qudira alayhi rizqu xatal wërsëgam fal yunfiq ba tey rek mimma ataahu mbokk yi li may yëg est-ce que yéen a ngi koy yëg waxtaan bi am na solo te li ci gën a am solo fu mu waxee rek indi na aaya alxuraan wala xadis yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lii la Sénégalais yi soxla waaye sëriñ bi moo prié woon ci ndox mi moo defoon lii moo defoon lale li muy bind ci aras la koy xoolee wala li muy bind lawxul mahfuus la koy jëlee buy bind aras day jaaye wax yoo xamante ni amul benn njëriñ benn njëriñ ci ki koy déglu amalu ko lii mooy xam-xam wallahi azim sama góor gaa ngi nii gis ngeen ko te dafa am loo xamante ni ndeysaan dama koy gis dama ci kontaan am na ay photos yoo xamante ni depuis bi mu nekkee jeune la nga xamante ni karaw gi weex ñuul kukk muy def waxtaan ba yàlla dogal ba karaw gi bi jaaw ba léegi ñuy continuer di xutba di def conférence di joxe ay dars retraité wul ba léegi yàlla na ko yàlla gën a sàmm waaye wuute ñi nga xamante ni ñoom dañuy juddu rek paralysé ci xam-xam duñu wax yàlla nee na duñu wax yonent bi nee na depuis ba ñu juddoo ba ni ñuy màggetee ba ni ñuy toogee seen xilaafa yi ba génn àdduna duñu wax yàlla nee na yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na seen baay seen maam seen tarixa rek mimma ataahu te xam ne sa yaj'alu llahu ba'da usrin yusra xat-xatam boobee yàlla dana ko ci jële kon wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun parce que damay bañ aay bi kenn man de boobu mënuma koo dund moom ndax aw ma lu ma joxe waaw man na maa gëm daal man na maa julli waaye wa mimmaa razaqnaahum yunfiquun man aw ma lu ma joxe déedéet ci nga bokk fal yunfiq mimmaa ataahu llah laa yukallifu llaahu nafsan illaa maa ataahaa sayaj'alu llaahu ba'da usrin yusra yàlla nee na sësuma la defloowuma la lu may li ma la jox li ma la jox rek laa la def ñi nga xam ne dañuy gëm bi ma unzila ilayk gëm alquran gëm téere yi ko jiitu woon waaye nag am yaqin ci àllaaxira borom bi ne ulaa'ik ñi mel noonu ala hudan min rabbihim ñoo ngi ci njub goo xam ne ci borom bi tabaraka wa taala bàyyi ko te wa ulaa'ik hum al muflihun ñoo ñooy taxe parce que kon ñi ragal yàlla ñooy taxe parce que ñi ragal yàlla la doon firi ba teerale ko si humul muflihun ñoo ñooy taxe su kon nga jàpp melokaan yooyu ba tey ci beneen aaya borom bi melalaat ñi ragal yàlla suuratu baqara ba tey laysa al birra an tuwallu wujuhakum qibala al mashriqi wal maghrib walakin al birra man amana gis nga ba tey rek iman lay dale ragal yàlla moom ci iman lay dale ba tax borom bi ne ala inna awliya allahi la xawfun alayhim wala hum yaxzanun alladina amanu wa kaanu yattaqun ka amanu ku amul iman gu wér tawxid doo mën a am ragal yàlla dëgg la doo mën a ragal yàlla il faut nga am jiwu ragal parce que iman bi mooy jiwu wi taqwa bi mooy meññet soo bëggee meññetum garab bu baax da ngay am jiwu bu baax dëgg la waaw soo amee iman bu baax bu wér dana meññ ragal yàlla waaye su fekkee sa iman wérul nag du mën a meññ ragal yàlla dëgg la ndeysaan ca yàlla alxuraan a leer alxuraan kitaabun anzalnaahu ilayka mubaarakun liyaddabbaru ayaatihi ndeysaan wali yatadakkara ulul albaab téere baa ngi noonu de téere bi duñ ci doyal téere boo xamante ni xibaaru ñi fi paase
xibaar yi ñëwagul suñu xibaar. waaye fii de moom naqare dafay def loolu moom. woo nit ñi taw fii Sénégal gii ndax moom faaw ñu am ñu ne da ngay digal moom faaw mënu ci dara faaw rek loo wax ci yàlla ak loo ko màggal dañuy defe ne da nga am ñooy wàcc te kenn yëgul nag. yàlla nekk kawe. yàlla dafa rëy yàlla dafa màgg loolu mooy li dëgg yàlla xam nga rek mooy dëgg. yowmal qiyaam kala fay jig lam la fi tënewu la fa ndax dafa am dossier comme yow. tribunal avocat bi ki nga jàpp avocat dem te ñu woo ko mu am procès comme yow def laa talab plaider. laa yatakallamuun illa man adina lahu rahman. dëgg la de laa yatakallamuuna illa man adina lahu rahman te yàlla nee na wa qaala sawaaba te su boobaa wax ju jub ngay wax doo fa waxi naxa sa xandal nee na foofu kenn duñ ko fa jox parole lu dul koo xamante ni ku yàlla jox parole kenn du jël kàddu ku dul koo xamante ni yàlla daal moom moo la jox parole te yàlla nee na wa qaala sawaaba te su boobaa booy wax ju jub xocc ngay wax doo waxi naxa sa xandal waaw ay yàlla diw sama taalibe la woon ak nangam abadan amu fa de wax ju jub rek. wallaay man réew mu mel ne Sénégal pour man tawxiid rek lañ ko war di jàngal. waaye fii de moom naqare dafay def loolu moom. woo nit ñi taw fii Sénégal gii ndax moom faaw ñu am ñu ne da ngay digal moom faaw mënu ci dara faaw rek loo wax ci yàlla ak loo ko màggal dañuy defe ne da nga am ñooy wàcc te kenn yëgul nag yàlla def ko kawe yàlla dafa rëy yàlla dafa màgg loolu mooy li dëgg yàlla xam nga rek mooy dëgg. yowmal qiyaam kala fay jig lam la fi tënewu la fa ndax dafa am dossier comme yow. tribunal avocat bi ki nga jàpp avocat dem te ñu woo ko mu am procès comme yow def laa talab plaider. laa yatakallamuun illa man adina lahu rahman. bu ngeen bëggee jot suñu vidéo saa su nekk da ngeen di abonné bés cloche de notification bi jaajëf barakallahu fiikum. dañuy tuub jéggalu yàlla yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ñaanal leen jéggalul leen waaye ña tuubul moom nee na ko in tastaxfir lahum 70 marra falam yaxfir allahu lahum ki nangu wuti jéggalu yàlla yow nga bëgg koo jéggalul du sotti yàlla du ko nangu sawaun alayhim astaxfarta lahum am lam tastaxfir lahum lan yaxfir allahu lahum muy ñu jéggalu ay na taw de mu ne walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamuun du ñu noor ci bakkaar boo xam ne xam nañ ne bakkaar la ba pare ñuy wuti ngant ak lay di ci continuer dem bam leer la ne lii dafa xaram nga koy jéem a justifier di ko jéem a wuteeli lay naan jamono jee fi toll looloo am Sénégal kenn mënu cee mucc diw da koy def lenn lu ne nga jéem ko def pour dalale ko sam xel déedéet kon amoo ragal yàlla ku ragal loolu la nit ñi di wax de ñu naan ku lekkul ci riba bi yaa ngi lekk ci poussière bi waxi caaxaan yooyu poussière bi yàlla du la ko toppee jëmmi lekk riba lañ tere waaye yàlla terewul ay poussière wu riba ak nangam caaxaan rek la ñuy def. yàlla moom saa yu ko leeree ne lii bàkkaar la bu ca wéy walam yusirru ala ma faalu wa hum yaalamun mu ne ulaika jasaa'uhum maxfiratun min rabbihim wa jannatun tajri min tahtiha al anhaaru xaalidina fiha wa ni'ma ajrul aamiliin kon foofu itam borom bi tabaraka wa taala tuddal na fi melokaani ñi nga xam ne dañoo ragal yàlla ci beneen aaya suratul A'raaf mu ne wasi'at rahmati kulla shay fa sa-aktubuha lillazina yattaqun wa yu'tuuna zakaa wallazina hum bi ayatina yu'minuun suñ borom ne sama yërmande yàlla ji nga xam ne soo ko jëlee yërmande yàlla yaatu na yàlla nee na yaatu na ñëpp xaj nañ ci waaye nag daa am ñu ma ko jagleel. ñi ragal yàlla. wasi'at rahmati kulla shay waaye fa sa-aktubuha lillazina yattaquun ñi ragal yàlla. wa yu'tuuna zakaa di joxe asaka wallazina hum bi ayatina yu'minuun ñi nga xam ne sama alquran bi dañ koo gëm allazina yattabi'uuna rasula annabiyya al-ummiya allazi yajidunahu maktuban indahum fi tawrati wal injil ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhaahum anil munkar wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith wa yada'u anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim fallazina amanu bihi وعزروا ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. الله أكبر. آية بوب سورة الأعراف آية téeméer ak juróom fukk ak juróom ñaar borom bi tabaraka wa taala ne sama yërmande ñëpp xaj nañ ci waaye maa ngi ko jagleel ñi ragal yàlla
di joxe asaka gis nga joxe ñëwaat na aaya bu andil taqwa rek dana wax joxe gëm alquran di topp nag yonent bi sallallahu alayhi wasallam gis nga mu taaba topp sunna iltisam tënku ci sunna lu wér ne sunna la nga def ko waaye dara wér ci sunna ba pare nga naan milieu bi ma nekk xamuñu ko wala diw sàngam rëy na ci sama bët loolu te dama ko def wala su ma ko defee danañ ma andil xat-xat déedéet kon ragal yàlla des na yattabi'una rasula nabi dañuy topp yonent bi ya'muruhum bil ma'ruf wa yanhahum anil munkar yonent bi nga xam ne moo leen di digal lu baax di leen tere daganal leen yu tey yi wa yuhillu lahum at-tayyibat wa yuharrimu alayhim al-khaba'ith wa yadaw anhum israhum wal aghlal allati kanat alayhim diis yi nekkoon ci seen kaw bopp yi xamoo aada dafa diis lool te métti diine moo simple mais aada moom dafa métti diine nag bu ñëwee da lay yenn ci aada ay aada dafa métti dafa diis waaw diw mii sa nangama mënoo koo ñàkk a jox nangam diw mii sa nangama diw mii sa nangam yooyu yëpp ay war-war yoo xam ne leen soo ko deful sax der yàqu aada dafa diis léegi sax kuy lebi di joxe wala mu nëbbatu ci lu nekk rek nit ne daal daa bañ ab deram yàqu parce que daal famille bi mu bokk ay baayam ñi ñoo leen daan teral ñoo leen daan ñooy seen nangam ñoo leen daan defal nangam loolu nag l'islam la ci yenn wa yadaw anhum israhum foofu l'islam da la ci yenn wala aghlaal jéngi yi la jéngoon jéngi aada l'islam libéré wala aghlaal la ci kaarat ali loolu la yonent bi sallallahu alayhi wasallam ku topp sunna di libre loo man def lu dégg nga ku topp sunna da ngay libre yàlla dong moom moo lay conditionné wala yonent bi sallallahu alayhi wasallam waaye boo toppul sunna sonn li benn waaye di wax naan ku toppul sunna ku toppul njol màkka topp njol manqué dégg nga de ñeneen ñëpp dañoo manqué yonent bi sallallahu alayhi wasallam moom mooy ki nga xamante ne moom moo mag waaw moom la yàlla garanti kon mbokk yi xam naa ñi ngi yëkkati jotaay bi ndax dafa am ay affaires yoo xam ne dañ ko war a télécharger ba pare dugal ko YouTube mi ngoog ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax ñi doon tapoter ñi doon commentaire yi moo xam ñi saaga moo xam ñi apprécier ñëpp ñu ngi leen di jaajëfal ñaan yàlla mu jubal ñu te jubal leen teg ñu ci siraatal mustaqim ba keroog buñ koy wuy ci suñu mujjanteelu kàddu ci àdduna nekk laa ilaha illa allah allahu akbar nañ ko yàlla wërsëgal salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu kon suñu chaîne YouTube moom mooy Daaru Sunna TV wala Ahlu Sunna TV même am naa boo xamante ne Abu Jamil TV la tudd mi ngoog salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu ويدع عنهم إسرهم السلام عليكم